maaleykum YouTube tey ñu indi leen vidéo bu am solo ci ñi nga xam ne dañ leen di liggéey tey ñu indi leen mbir mu am solo am doole loolu xam ni lépp luñ la mënti def ak lu mu yàgg wala lu mu teel bu jàkk ji noddu rek muy deñ bu jàkk di noddu ak luñ la mënti def rek mu deñ waaw tey ñu indi leen si mbir mu am njariñ kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. asalaamaaleykum YouTube ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen sant bu baax a baax di wax ni bëgg nañ ci yéen lool te it namm nañ leen man nag li ma toog xam def ma vidéo démb ma ngi mel ni gëj naa def vidéo lool. di nuyu ñëpp nag di sant nag ñëpp di sant ñëpp ndax gis nañ remerciement yi gis nañ commentaire ça me va droit au cœur waaw ça me va droit au cœur tubaab bi di wax kon jërëjëf ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla defal leen mucc gu ànd ak moom defal leen tawfiix defal leen àdduna goo xam ne day mucc ayib waaw defal leen nawtal nit ñi naw leen jubli leen waaw yàlla defal leen jàmm ak xéwal tey nag ñu indil leen mbir mu am njariñ te xam naa ni dañ ci àgg léegi ñi bees nag ci chaîne bi ña ngi leen di ñaan ngeen abonné partager vidéo bi like ko ñi nga xam ne ña ngi fi doon ñëw ñu ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo yi laaj seen question ci commentaire incha allah bu ko suñ borom dogalee daañ ci tontu te di leen wax vidéo bi am na njariñ lool te bëgg naa kenn ku nekk mu bàyyi ci xel ndaxte dafa doon loo xam ne tey buñ leen ko indilul woon duñ am lu ñu neex ndaxte lii suñu borom dogal na dafa am nit ñoo xam ne moom tey bu ñu dindee liggéey suba ñu liggéeyaat leen ak gàllaaj guñ mënti takk xam nga ki lay jugal kooku du yombatee waaw loo dindi am na beneen pexe waaw moo tax kenn duma liggéey kenn du ko wax kenn mënumaa liggéey kenn du ko wax danga naan kay da nga fexe ba kenn ku heure buñ la liggéeyee mu deñ wala da nga fexe ba buñ la liggéeyee du agsi waaw yooyu waaw waaye moom kenn du ma liggéey wala nang te buñ la liggéeyee du agsi it am na fu gars yi di jàpp la waaw même loo am gàllaaj am na liggéey yoo xam ne bu ko nit ki liggéeyee ba ak koo mënti doon daal la jàpp moom waaw moo tax yooyu da ngeen ciy def attention kon da ngeen di fexe yor loo xam ni incha allah lépp lu waay jug ngir def la ko bu agsee du toog buy agsi di deñ waaw kon nag bu ko defee ñu àgg ci mbir waaw yi ñu leen indil nag yëpp am njariñ yëpp am njariñ kon bu ko defee seeni njariñ kenn rek laa lay wax kii Golay waaw man Golay moom def macha allah waaw Golay sunguf si ngay gis moo di sungufu fuuf kii ngay gis mooy suufu jàkk min bar waaye incha allah daañ ci àgg kii xorom la kii ngay gis xay la kii mbëttum kéwal bu ko defee yii ñu leen indil muy juróom benn yi incha allah daañ leen wax niñ koy liggéey te ma bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax xool vidéo bi mën a xam nan lañ koy liggéey ndaxte loolu am na ci solo ndax bëgguma laajaati après di ñëw wala comprendre duma lii te ñu def ko ci vidéo ba mu leen naññ waaw te di leen wax ngeen abonné bàyyi xel vidéo ak ñi nga xam ne dañ may woo naan bu vidéo génnee duñ ko yëg boo abonné wul doo mën a yëg vidéo abonné nag faaw nga dem fu xonk foofu ñu bind abonné nga bës wa boo fa bësee vidéo bu ñëwee incha allah nga activer cloche bi vidéo bu ñëwee da nga ko mën a jot waaw nga mën a jël njariñ yi denc wala nga jël jariñoo waaw ndax am na ñoo xam ni ci seen ñoom dañuy jël léegi bind noté teg waaw dañoo am fulla rek ëllëg bu la jariñul tey jariñ ëllëg say doom mën nga leen koo yëkkati yéet leen ko parce que da nga fiy jógee te dundu doomu aadama dafa gàtt kon nag njariñ yi tey boo ko jëfandikoowul tey bindal nga teg waaw ndaxte koo gis muy jàng xam-xam noonu la koy jàngee day jël ngir boppam génni ak li nga xam ne moom lay génnee ngir nit ñi la nekk ci boppam moom lay dencal ay njabootam waaw ngir kenn ndaxte njaboot mooy nit lu mu fi dund li koy amal njariñ mooy njabootam waaw ñoom lay bàyyi lépp léegi bu ko defee boo amee lii nga jël Golay gi nga def nga jël fuuf gi nga def nga jël mbuttum kéwal mi nga def nga jël xay gi nga def sa xorom léegi nag si suuf si xam nga suuf si fu mu jóge la suuf si da ngay dem jàkk
waaw xam naa jumaa doo ko fa mën a am waaw ndax jumaa yi dañ koy karole defar ko ba mu yàññi waaw day rafet lool macha allah yàlla na gën a yokk waaw da ngay dem si jàkka yi waaw jàkka yi nga xam ne ñooy nekk ci koñ waaw ñooñu lu ëpp moom ca nga koy gis wala ci dëkk yi waaw wala boo nekkee dëkk ba xëy na dina am jumaa yoo xam ni mën nga cee am sansu fekk fa nga xam ni fa la xibla gi jàpp mooy minbar bi fa muy génn noonu la ron loolu foofu ngay ñëw ci digg bi nga sës si minbar bi ci digg bi nga tari faatiya wala nga ne bisimilahi nga tibb ko nga jël ko andi ko ba sa kër nga denc ba guddi nga door di ko def incha allah boo ko wutee suñu borom bu dogalee nga def ko ak képp ku la mënti jugal bàyyi ko mu dem fu ko neex na dugg dëkk bu ko neex waaw na dugg dëkk bu ko neex na ne la maa ngi dem fii bu ma àggee ci yow laa ne na sa xel dal du am lu ko neex ndax lu mu la jàpp-jàpp bu ñëwaat fekk nga toog ndaxte mënoo léegi pexe ba jàkkay du nodd mënoo léegi pexe ba jàkkay tere leen a nodd waaw incha allah bu ko defee nga doon di jël nag sa ndox nga def daañ leen wax nag ni ngeen koy sangoo waaw kii boo ko defee danga koy xooj tey boo ko defee guddi gi wala nga def ko suba gi bu nekkee yaa ngi ko def ay midi danga koy xooj bàyyi ba guddi gi nga sangoo ko waaye danga koy xooj moom doo ñëw tëb rek sangoo danga koy xooj bàyyi ko mu yàbbi am na ñoo xam ne nag xooj bi dañ koy taayal boobaa ndox mu tàng rek la ñuy jël sotti ba ko mu yàbbi waaw ndox mu tàng moo gën a gaaw waaye nag gu sedd gi lañ ñu ko jàngale moo tax xam-xam bi damay bëgg ngeen respecté ko si man ni ma koy joxe ndax bugguma nit ñu jox la dara rek nga jël ci créé wala rax ci lu ci bokkut waaw damay bëgg nag man na ma ko jëlee joxee leen ko noonu waaw ngeen jëfandikoo ko noonu boo koy jëfandikoo boo ko xoojee bàyyi ko ba mu yàbbi bu la neexee nga tàngal ndox mi boo koy sangoo waaw boobaa nangu nañ tàngal ndox boo koy sangoo waaye moom bi nga xam ni yaa ngi koy defar da ngay jël ndox moo am rek baax nga def waaye bu mu tàng boo amee ndoxu géej mu gënati boo amee ndoxu dex mu gënati boo amee ndoxu teen mu gënati boo amee ndoxu teen nag mooy ndoxu pompe yi rek moom dama koy wax ku mën na koy sangoo saafara mooy gën ku mën na koy sangoo saafara nga jël ndoxu teen ndax léeg-léeg ndoxu robinet yi dañuy filtré joxaat la te bi gën moom nga jël bi nga xam ne suuf moo ko filtreel boppam mu jox la ko ku mën na ngay jël ndoxu teen nga koy sangoo saafara boo ko mënut am boo ko bu la géej jegee mu gënati waaw bu la géej jegee wut waaw ci yenn ci saafara ndax am na saafara yoo xam ne du am xorom ak xorom li muy barkeel ba am na ci yoo xam ne xorom du ko laal waaw ndoxu géej baax na ndoxu teen baax na ndoxu dex baax na ndoxu siyaan baax na waaw ndox yooyu dafa doon ndox yoo xam ne macha allah dafa barke waaye boo amee ndoxu robinet baax na it waaw bu ko defee boo ko defaree ba noppi bu la neexee nga tàngal ndox mi bu la neexee nga bàyyi ndox mi na mu seree noonu nga jël ko kii nag ngay jël boo ko xoojee ba noppi ki benn yoon nga koy sangoo soxla waatoo di ci defar di sax dafa am ñu xéer benn yoon nga koy sangoo si sa dund gi toogal am na sax lu ma ñu wax waaye moom dafa naan ku ko sangoo ba noppi jaratul ngay takk gàllaaj waaye taxul di te ngay góorgóorlu di fagaru ndax fagaroo gën faju waaw ak loo am gàllaaj jàppal ni chaque jour nit ma ngi lay jàpp waaw nit foofu moom ñaaw njott boobu danaa ko nangu waaw nga jàpp ni foo toll dangaa war a gën a yokk fagaru waaw ak lu mënti doon même boo nekkoon ay nit di liggéey ak ñoom gën a yokk fagaru xam ne du chaque jour lañ lay bëgg du chaque jour ngay neex nit ñi xam nga nag ñun Sénégal li ñu tàmm yàlla na ma yàlla jéggal lañuy bàyyi ba yàqule naan la fii laa tolloon loolu amul njariñ fa nga tolloon yow rek la ñor waaye nit ñi moom yàq nañ la ba pare yow noon bi bul ko may ndam te bu ñuy découragé nañu bàyyi découragé ñàkk goo dara tànk yaa ngi noyyi bul découragé jugaatal rek moom mi nga xam ne daf ko jaraloon moom mu dugg fu ne yow na la jaral nga dugg fu nekk ba sa yaram baax ndax nit nag loolu dafa yomb lool nit dem ci nit mu yàq la yow mi nga xam ni liggéey nga ba àgg fii dafa yomb waaye da ngeen góorgóorlu incha allah yàlla na yàlla def xéwal def képp kuy suivre chaîne bi rek yàlla may ko kàttan ak man ak tal ak sant waaw ndaxte lépp ñaan gi gën ci ñaan yi mooy di sant ndax am na ci solo lool waaw xam naa tey vidéo bi loolu la woon ñu leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm ak tawfiix ba beneen yoon incha allah jëli
nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag.